sana ilahi bil munajati wa badal amaydi amati sana ilahi bil munajati wa badal amaydi amati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, anal leen jàmm fépp fu ngeen mën a nekk ci gox yi fas yu déglu lii di rajo Xassida online Touba Monde bi, waaye di déglu lii rek nga xamante ni moo di émission Daarul Xasanaat. ci kàddu gi seen mbokkum taalibe ndonga yi Abdoulahi Diop, waaye lëkkaloog ci xarale gi rek Thiam Baye Fall ak Cheikh Ibrahima ci Touba Genova. ñu dellusiwaat rek ci solo émission Daarul Xasanaat te ngeen koy mën a am rek altine ba àjjuma 19h30 fii ci Europe Italie. kon rek ñu dellusi fàttali ci li nga xamante ni rek moo nu fi andi moo di jaamu yàlla, fàttali ci àdduna ji nga xamante rek ci la ñuy dund te ay nax bari fi lool, fàttali ci àllaaxira mi nga xamante ni rek mi ngi ñëw te ni ma koy faral di waxee rek ñi nga xamante ni sax ñi ngi xippi seeni bët bàyyi wuñ ci xel. loolu moo di lan? moo di ni suñu borom ba mu ñu fi wàccee binduñu jëliñu ñun ñëpp rek ci maam Adama, ba tax na léeg-léeg rek nga dégg nit naan la maa la gën, léeg-léeg nga dégg nit rek naan la bokkuñu xeet, léeg-léeg nga dégg nit rek mu naan la man ci yax puré la bokk. tey rek la yàlla waxoon ni yéen doomu aadama yëpp daal ci kenn ngeen jóge moo di Adama, te Adama maa ngi ko binde ci ban. ñu war a bàyyi xel li ñu fi andi moo di réccu ca la nga xamante ni ak tooñ la gun defoon suñu digg ak suñu boroom ca lam tere woon maam Adama ba mu jëfee loolee rek ci natt bi nga xamante ni suñu boroom nattu na ko mu andi ko àdduna ngir mu war a laabal ak ruwam, ngir mu war a fóotu ay gàkk-gàkkam ba ëllëg bu ñibbee duñ ko topp dara, ëllëg bu ñibbee duñ ko xisaab maanaam ci laaj loo xamante ni ab safaan lay doon. mu ni war naa tënku rek ci ba maa xalaxtul jinna wal insa illa liya'buduni. ñu war a fàttali ngir suñ boroom moo wax ni fàttalil ndax fàttali dina jëriñ ki gëm. ñu war a fàttali ngir it nag mooy li ñu war. ñu war a digle lu baax te reb safaan, ndax it nag buñ la taggee ci ni ci xeet bu baax gi rek nga bokk, lan ca dëal rek moo di ni dañuy digle lu baax ne ca waaye di tereb safaan te kenn du leen ca seen. tey jii rek ñu war a bàyyi xel li nga xamante ni rek mi ngi nii sunu kanam di daw di ñëw, mu di rek njeexteel àdduna, mu di rek dee. ndax it nag léeg-léeg nga dégg nit naan la waaw saa moom kañ lay taxaw. sëriñ bi xamal ne la daal nit ki nga xamante ni faatu na saa am su njëkk taxaw na, waaye am na saa su mag soo xamante ni doomu aadama yëpp dana leen dajale ñëpp. la dale ca maanaam bañ bindee Adama ba fii àdduna tukkee ñu dajale ñëpp. nga war a bàyyi xel ni yaa ngi dund ci àdduna yaakaar ni dara nga di yëkkati mbagg tege ci kaw nit ñi bu nee la sa bët bii suufa ngi ci sax nga mer. jiite mbooloo di safaane rek ak a jaxase
jiitem réew di def la yaajoojay maajooja daan def rek mel ni yow daanaka doo fi jóge wala boog nga yaakaar ni lii ñu la dénk yaa ko moom wala nga yaakaar ni rek yow daal waroo rendre compte ëllëg ba tey rek bàyyi woo xel ni dee ngi nii sa kanam ne sa ginnaaw ne sa ndeyjoor ne sa càmmoñ nga koy jéem a daw wala nga koy jéem a fàttalu ñu war a bàyyi xel bés ba nga xamante ni suñ borom tudd na ko ba tay ci alxuraan bés ba nga xamante ni feebaru dee dana la gane mën a loolu sa bopp dara ngay tëdd rek say mbokku tiim la mënuñu ci yow dara loola ma sa wax ko rek ñu ni nan yóbbu ci docteur bi muy ñu yóbbu ci docteur bi mu xool ni mënuma ci dara ñu am seenu gënu góor wala seen soxna soo xamante ni daan def ay déebam ñu nawoon ko lool rek buñ yóbboo bu xoolee mbaa mu jéem du ca mën dara fekk na booba sab àpp rek mat na waaye mësoo ca bàyyi xel ndax mësoo jëf lu ko wane mësoo wax lu ko wane mësoo dox ci lu ko wane waaye rek topp àdduna topp bànneex topp bakkan topp bànneexi àdduna yi rek yaakaar ni doo fi jóge ba ku wax nga dal ci kawam léeg-léeg sax nga ëpp leenu nguur ba di leen tëjlu wala ngeen di leen faat ci loo xamante ni teguwut ci maanaam mbirum sharia léeg-léeg rek nga dajeeg nit ñi ci mbooloo bu fa benn pusees nekkee nga yaakaar ni daal yow sab taara tax ñu war la koo jox léeg-léeg rek nga dajeeg nit ñi ci mbooloo bu fa benn pusees nekkee nga yaakaar ni alal adduna ji nga yor moo tax ñu war la koo jox ñi ca des toog ci suuf léeg-léeg rek nga dajeeg nit ci mbooloo yaakaar ni daal yow sant wi nga yor moo waral ni ñëpp dañoo war a toog ci suuf nga toog ci kaw te tegoo ko ci diine tegoo ko ci xam-xam tegoo ci sell waaye rek bàyyi woo xel ni am na bis boo xamante nii da nga ca wéet kenn du la ca fekk moo di lan moo di rek bu sàkkaros dee ñëwee rek li ñuy wax sukuraat nga tëdd rek mënoo ci mbir mi dara tàngoor yi jàpp la lool rek nga tàllu ventilateur suñ borom xamal ne li la ngelaw li ma yor moo mën ventilateur ñu fay ventilateur ba nga tàllu climatiseur sëñ bi mu mel ni aw tàngoor lay génne lal bi nga xamante nii yaa ngi ko daan jënde téeméeri junni wala 1 million ci nga tëddoon muy dem ba yàgg rek nga ne lal bi daal dafa mel ni tàngoor fi lay jóge nañ ma tëral ci suuf te yow mosoo tëdd ci suuf mosoo dox ci suuf mosoo wàcce sa bopp ci ni man kat jaamub yàlla laa xaaral ma toroxlu waaye rek suñ boroom rek dig ba daal di ñëw ndax it nag moo ni kullu nafsin zaa'iqatul mawt moo ne day da ko baamtu ba tay ci alxuraan lu suñ borom baamtu xam nga ni ñor na ko te it rek nga nekkoon fekk say wayjur nekkoon fekk say maam nekkoon fekk say dëkkandoo nekkoon fekk ay kilifa ñu dem waaye rek nga nekkoon fekk ñoo xamante ni ñi ngi ci safaan ñu ni meñ teg ci suuf ak seen mbon gogee te loolu jàngalu la dara mu di ni kon suñ borom dénk na lam xel waaye xel lu woo mu mel ni suñ borom dénk na lay xalaat waaye si xalaat yooyu mosoo koo jëmale ci loolu déedéet fu ñuy calculer ay intérêt daal mas nga faa taxaw fu ñuy wute ay terrain yu viabilisé mas nga faa taxaw fu ñuy wute ay négoce ki ay kay nu mu tuddati ay boutique wala ay marché yu ubbi taxaw nga fa wut fa sàkk fa dem nga cim réew moo xamante ni mosoo xam seenu làkk mosoo xam seen i aada mosoo xam seen diine mosoo xam ni ñuy dundee nga mën a dem ba seen làkk woowu yi ku la ca saaga nga fayu ku la ca tooñ nga fayu mën cee xuloo mën caa lépp waaye li la soxal muy sa diine muy say maanaam say farata ak say sunna mosoo cee wax lu ci jëm mosoo jéem lu ci jëm te moo ne day njàng mi léegi dafa yomb ndax li ñuy faral di wax jàngi moom mën naa wees waaye jàng moom du wees mukk bàyyi woo xel ni bis boobu rek say mbokk mënuñu ci yow dara ndax it nag am na ndawul suñ borom loo xamante ni mi ngi taxaw rek di xaar bu saa sa jotee rek moom mu daal di jël li nga xamante ni moom lañ ko yónni muy sakro. waa xalaatal bis ba nga xamante ni say mbokk dinañ la jël yóbbu la ba ca sëg ya teg la fa fas yéene laa jullee fas yéene laa denc yow ci lal bu nooy nga daan tëdd tey jii ñu denc la ci biir suuf. bàyyi la fa nga fas yéene fanaan ñoom ñu wutali seen i kër fas yéene toggi ceeb di lekk
boobu bis bu jar a bàyyi xel la bis bi nga xamante ni say mbokk jël nañ la yóbbu ba ca ginnaaw dëkk ba gas a gas ba mu xóot suul la nga fas yéene fanaan ñoom ñu dellu ci kër ga toggi ceeb di lekk ak a séddoo sa alal. ngeganaay lu nooy nga daan ngeganaaw daan jël mbàjjum 50 wala 100 euros di ko sangoo tey jii suuf nga ngeganoo suuf war la suuf nga sangoo. bàyyi woo xel ni wax dëgg yàlla sa njaboot ñoo la daan wër wala boog léeg-léeg nga yor lal boo xamante ni da nga naan man de du ma bokk ak kenn lal tey jii rek sëñ bi nga wéet cundum ci biir bàmmeel kan moo la fa wéttali moo di ni say jëf. te jëf joojee mën a doon ay sax mën a doon ay weñ mën a doon ay jiit mën a doon ay jaan ca kem na nga daan jëfe rek ci yoonu yàlla ca kem na nga daan jëfe ci yoonu yonent bi ca kam na nga daan jëfe ci lislaam ca kam na nga daan dundale Serigne Touba. waaye léegi gaa ñi dundalatoon Serigne Touba dañuy dund ci Serigne Touba di mbubboo Serigne Touba buñ jógee rek nekk ci sa fan. kala mën a gën a woo sëñ bi moo nekk ci caaxaan da ngay gis koo xamante ni mu nga ca làmb ja dóorante ba mu neex ko rek mu ni maa ngi sant sa sëriñ tudd sëriñ bi wala doomi sëriñ bi. gis koo xamante ni ma nga ca palque de musique ba fecc ba ñaq yu wër ko dakk sa ba ñaq yu wër ko rek mu tudd sëñ bi ni maa ngi gërëm sëriñ bi daal di gërëm wala mu gërëm doomu sëriñ bi. mel ni kon yow yaa ngi woyofal sëriñ bi yaa ngi woo sëriñ bi foo xamante ni jataay boo xamante ni nekku fa bàyyi woo xel ni dee ngi ñëw sa kanam te lu waay dund ca ngay dee te it ma bàyyi leen xel ni lu waay dee ca ngay dëkki. ba tax na da nga dégg koo xamante ni ma ngay déparé ca palk ba ni ma koy faral di waxee rek daal di naan tàccu leen mu riir ndax foofee la fa la ko dee fekk. gis koo xamante ni ma nga dee ca lamb ja wala boog ca lamb ja la dund ba dee ca. donte deewul ca biir lambu ja waaye xolam boobu lamb rek ci masa farankwalaay ma ngay dekkee ca arène ba te naan jàppal ma galgal ko dinaa ko daan. bàyyi woo xel ni suuf si la war day wax dëgg yàlla mosoo cee bàyyi xel mu taw ci sa kaw mënoo ci dara gàncax gi sax ci sa kaw mënoo ci dara sa jëmm jooji weñ mën na cee tong doo ko mën a sax faxas te tey jii bi nga ma nekk ci kaw suuf maanaam bëggoo dara loola laal silvi sa lool rek. di ragg sab yel ni ko Cheikh Moussa di wax di ragg sab yel say jëf tilim lool rek fóot xol yi jot na suqi ko bi jaaw say jëf di jëf yu ñaaw soppiku jot na nga gis koo xamante ni li muy wax rek ni maanaam say sët di daagu ngay xëy di daagu loolu nee na doy nag laagu say sët di daagu ngay xëy rek yow di daagu nee na loolu laago la maanaam say sët di daagu nga dem ba doon mu kallaf mën a ami sët ne ci mpo rek nee na loolu laago la. tax ñu war a waajal bis boobu nga xamante nii maanaam sa jëf rek lay wettali nga war a bàyyi xel ñaari malayka yi nga xamante ni ñi ngi ñëw di laaj ci biir bàmmeel te seen melokaan yàlla nañu seen melokaan buñ la ko misaaloon doy na mbugal doy na sëkk mbugal rek nga jàkkaarloog ñooñi yàlla buñ gis ak ñoom. bu ñëwee rek laaj ya nga xamante ne rek kuy sa buur ak luy sa diine kuy sa yonent ci loo daan dund nga taxaw rek boo mës sa dundal loolu doo mën a tontu mosoo kennal yàlla doo xam kuy sa yàlla mosoo dund ci lislaam mënoo ni lislaam ay sa diine mosoo dundal yonent bi maanaam julli ci yonent bi sax mosoo ko def mënoo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent. ñun la bindal nga ni lu may bindee ñu ne la sa baaraam yooyu doy na xalima nga ni man day awma kayit yu ma bindee ñu ne la sa mbalaan moom mi ci ngay bind te da nga bind de la nga daan dunde da nga ko bind nga bind ba yàgg rek ñu laxas daal di lay ngeganal boo waree jëm fu baax moom wax dëgg yàlla foofee rek booba nga xam ni dara dootu la fa metti waaye cey boo naree jëmub safaan maari day taalima subhaana waliyaasu billah. kon war nañoo bàyyi xel bis bi nga xamante ni mi ngi sunu kanam te du jaas te ñëpp di ci jaar ñëpp a ciy jaar ay na ñu baax ña ay na ñu bon ña ay na yoneen ya ay na waliyu ya ñu baax ña dem nañ waaye ñu bon ñaat dem nañ ay na liñ wax ay na sunuy baay ay na sunuy maam ay na sunuy yaay kon du fi bàyyi kenn. te sëriñ bi daana wax ni ci koo xamante ni daana ñëw di jooytu ni doomam ju tawat
mu koy wax ni xanaa ndénkaan moom bu ca jooy amee wala mer da ngaa narta delloo dénkaan ba waaye li ma la mën a xamal daal moo di ni suufus Madina see ban ko xaree dugal ca ku tedd ka nee na boobu ba tey suuf jomb te war kenn déglul wax ji Sëñ Tuubaa rek mën a jàngale nee na suufus Madina bañ ko xaree ngeen jéggal ma ci baat bi dugal ci ko tedd ka nee na boobu ba tey suuf jomb te war kenn kon moo xam président nga moo xam directeur nga moo xam gouverneur nga moo xam préfet nga moo xam ab planton nga moo xam ab ouvrier nga moo xam loo manti doon doomu aadama rek nga ëllëg bay boo nga bàyyi xel boobu bis te xam ni fa mu jaar ak gaañ rek lay jaar ak yow fa mu jaar ak gaañ rek lay jaar ak ñun kon war nañ ca bàyyi xel di soññante di dimbalante di laabirante di sottante xalaat te bàyyi buñ dajee rek jayante buñ dëddoo rek jëwante naafeq gu law rek yàqu àdduna bu law rek tasug mbokk gu raw rek tasaare mbooloom sëriñ mi rek yàq daayira yi yàq daara yi kenn xamatul li ñu dund ngir bàyyeetun xel àdduna waaye bàyyeetun xel alaxira mi nga xamante ni day daw ay xel di dajak ñun kon soññe baangoog na ci kenn ku ne jël li mu moom na ci kenn ku ne bàyyi xel di ko waajal ndax it nag war nga heure boo demee bay tëddi xam naa ni sax loolu naaj na boo demee bay tëdd rek nga xiyaas calculer ni waaw journée bi nga xamante ni mi ngi nii di jeex waaw lu ma ci def ci lu baax waaw journée bi lan laa ci def ci ay safaan lu ma war a mën a tuub te ma daal di koy tuub ci saase jéggalu te fas yéene ëllëg bu la yàlla may ak fanaan bu ci dellu ndax nag loolu rek moo di sarti tuub di nga def da nga koy tuub te mu naqari la te nga maanaam bañ caa dellu te nga toftal ca rek lu baax waaye ñun dañoo fetturlu rek am ñoo xamante ni maanaam bu ñuy tëdd rek la ñuy doog a julli benn waxtu wala buñ xëyee di wuti rek la ñuy julli fajar buñ wàccee jeex na am ci ñoo xam ne boo nee leen bis sàngam de maanaam baax naa woor ñu ne la man de maa ngi xaar bu mag bi fasaale ma am ñoo xam ne boo nee leen xasida sàngam de baax na ñun la waaye yëpp de moom kenn mënu koo jàng ñoo xamante ne boo nee leen kat maanaam saar sàngam kat nee nañ boo koy jàng guddi baax na ñun la sa waay nag moom daal mi ngi noonu moom daal daa bari wax rek te yaakaar naa ni bu sam noonu jógee gàddu jaasem ak ngànnaayam wutal si la ki lay soññu ki lay dàkku ni la sa waay ngi ñëw dawal wala fexeel noo rëcce yaakaar naa ni kookoy sa mbokk te fi mu toll dañoo jël ñun suñuy ngànnaay jox ko sunum noonu muy seytaane léegi sax daanaka jaralatuñ ko jug ndax li mu bëgg ñu bari ci ñun ñi ngi ci seytaane li mu bëgg ñu ngi ci kon jaraluñ ko jug moom dafa mel ni sax sonatut ndax nag ñoo ko yombalal bagage yi ñoo ko yombalal kon daal jar naa bàyyi xel li ñu fi andi te banu fi te ëllëg ñu war a teew ci kanamu sunu boroom mu laaj ñu lañ leen doon dunde wërsëg gi mu ñu joxoon ci lañ ko sànq jot gi ñu joxoon ak wér gi ci lañ ko sànq njaboot gi mu ñu dénkoon lan lañ ci def loolu jara bàyyi xel la jara maanaam fobu ngir àdduna noon yi dañoo taxaw te bari arme lool te ñun jullit ñi booloowuñ ba mën a xeex kenn par kenn rek lañ ñu jàpp di ñu faagagal ndax nag booloowuñ te lu ci ëpp sax léeg-léeg suñuy mbokk ñoo ni yoole kon soññe bangoog ñu bàyyi xel ci ni deedu jaas te li fi jële ñu baax ñi moo nu fiy jële te ñooñu ñu gën fopp kon maa ngi jéglu baax ci kaddu yi di leen baalu àq te di leen baalu àq te képp ku dend ak sa waay na nga ko baalu àq te lépp loo xamante ni sëñ bi dox na suñuy diggante ñu jéggalante ko ndax it nag ëllëg koo jéggalu da nga ko poñe te dem fa di tardé ci loo xamante ni ay détails la mën naa ñàkk waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni na ngeen jéggal ñi ci suuf bu ngeen bëggee ki ci kaw jéggal leen da cee jublu rek ni suñ borom moo féete kaw lépp waaye lépp ngi ci suñ borom kon nañ jéggalante balonte àq di ziarente di waxante lu ñuy jariñ te bàyyi ab noonu ak rëng-rëng ak luy xàjjale ay diggante
te it bàyyi rambaaj bàyyi jaxase bi te it liggéeyal Serigne Touba ci li nga xamante ni mi ngi ci sunu kattan ak sunu man-man te bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo beeg xëccoo bi ak bëgg sama joo xamante ni wax dëgg nasaraan si rek ko dugal sunu bopp ak seytaane. maa ngi jégalu bu baax maa ngi ziare rek ki nga xamante ni moo nekkoon ci xarala gi di Thiam Baye Fall waaye ziare Serigne Khadim Ndiakhumpa waaye ziare rek Serigne Massamba Thioub ak Serigne Ibrahima Mbaye mi nga xamante ni moom tam maa ngi ko doon dalal. waaye ziare soxna Marème Fall ci Touba Mezago ak Serigne Abdou Baba waa këram ak Serigne Pape Cissé ziare bu baax rek ki nga xamante ne moo di maam Thierno Lo rawatina lii di émission Daarul Xasanaat ñoo ngi leen dox daje rek léegi ak jàmm incha allah 19h30 ci Europe Italie yàlla na si borom wàcc jàmm ci jullit ñi bi jaay sayyidil awwalina wal axirina sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.